sama ndey xar ba dee na mënuma gëm lii xaru Casamance xaw ma xaru Royal wuy waay lii du dëgg waay tamit nag wuy xoolal bu baax Doudou bii du yooy de lii la ñuy woowee champion sur champion Casamance la jógee 800 000 boo ko amul doo laal loolu ma la wax te lii tey buñ ci génnoon 1 kilo laa la wax mooy tolloog tey sa xarul lëmb bi yow kenn xamul tànk la kenn xamul lu mu doon bi ñànk tëng bi lay lekk xanaa gisoo nu mu toll yow. bëri nga waxu de li ngay waxu dafa bëri mi ngay waxu dafa bëri trop yi nga xaar wi bu fekkee loolu nañ ko gàdd te du ñeme na mo tesal sa portable si table bi. man waaw kay man pare naa instant yaa ci des de suñ la gañee nga indi sa portable man soo ma gañee man dama lay jox sa portable te man gëm naa ni maa lay gañee. waaw kay man waaw baax na de baki va fees yow yaa joxe sa téléphone depuis yaay mu ngi la wax ni conférence bi di waxee aajo moo téléphone aajo ki rasulilaay li la ñuy waxaatu dëkk cere lay lekk bii mooy yooyu naan bii du yooyu bii mooy yooyu yi nga bu ko fa fekkaatee ba bu ko mbëkkaatee day mujjee gaañu rek par daal ñu ñaanal ko ñu ko mu ne wayal ndaw la bu dem de way naa na fu mu jëm. laay góor gi booy lii mënul dee xar bi day deelu dëgg xar bi day deelu laa la wax jugal wuy sama ndey sama papa ngay woo téléphone allo père. waaw sama doom. waaw père. maa ngi xaar nga bu ko fàttee jox ma lekk dégg. waaw incha allah. wuy sama ndey xar ba dee na mënuma gëm lii xaru Casamance xaw ma xaru Royal waay lii du dëgg waay tamit nag wuy man vainqueur laa du ma jooy nag waaye waaw li mënul dee nag lii la ñuy wax kii rasulilaay du ma may way sama mbàkke baay ba pare di fen mukk man ma way ci ba pare teg ci nag lii dafa romb neex nu ko wala fii naan lii dafa romb neex dinaa waatee tamit sama barke maam sama barke baay sama barke famille yëpp ba pare ma war a man tey kii ma war a perte mu ne amoo lu ma bëgg dama bëgg nga jox ma téléphone fii sama loxo bi nii ñi ma ko tàllalee nii tàlla ko ba mu tàllee ko teg ko fii.